imaam kun woo police maar day taal oustaz baaxul noonu ñu war la àtte ñu war ko àtte oustaz ñu war ko àtte kon waaw kay mu ragal ne bu demee dana ko tëj bu defee lii bu day dem ñibbisi très bien min xaw fin min xaw fi bind ko 33 fois 33. sangoo ko doo ko def benn yoon boo demee foo dem dikkaat boo amul temps bi nag tamit boo demee toog rek imaam mag muy sawlal ba baaxul lii da koy dindi ba baaxul de mag muy sawlal xam nga loolu rab moo koy def waaw imaam lii da koy dindi muy def gis laa la wax lii da koy dindi waaw, waaw, muy lan da nga ko bind alamtara kay fa ba mu jeex juróom-ñaari alamtara waaw mel benn benn wut ñetti takki naana waaw. jëmbi alamtara def ñetti takki naana mu koy naan guddi wallahi la nga si juróom-ñaari fan bu matee mag ma daan sawlal da koy bax waaw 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 ak bu dee gone gi sawlal waaye ci mag mi sawlal ci la gën a gaaw mag musiba la demoon képp koo xam ne wax daa dal sa kaw coow nga bëgg mu fay mu fay waaw imam yar na boo xam ne si ne waaw même boo rayoo nit boo demee kenn du la tëj wallahi la nga sim waaw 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 billahi wallahi la nga sim boo